waaw génn nañu ci procès bi léegi boo leen ko seetloo bi ngeen nekkee ci biir salle bi dégg ngeen ne débat yi ni mu demee mooy maanaam tey bu leen xoolee ma xam ngeen ne ñun ñëpp dañoo jàppoon lu ñu bëri dañoo jàppoon ne ndem si yàlla ak soxna yàlla na ko yàlla yërëm bi mu ñëwee ci hôpital bi kenn laalu ko ñu bëri loolu lañ jàppoon mais tey ci débat yi rendre nañ compte ne sage-femme yi gis nañ ko ñaari gynécologue gis nañ ko duggal nañ ko teg nañ ko fañ ko war a teg te ñu ngi ko doon toppatoo donc à partir de ce moment gis ngeen ne loolu génn na ci débat yi beneen élément bi mooy le procureur avait demandé 1 an d'emprisonnement d'un mois ferme ñun nanguwuñu loolu parce que ñun dañoo jàpp ne ñoom ba léegi li ñu leen di toppee amul non assistance mooy koo xam ne dañ ko fekk muy dee laaloo ko toppatoo woo ko xooloo ko pikiiroo ko defoo ko dara et loolu amul donc à partir de ce moment da ngeen comprendre ak ñun ne aussi kon li ñu leen di toppee la kon loolu amul ca njëlbeen ba ca fin ba demandé nañu liberté provisoire le parquet opposé wu na comme ni ma ko waxee léegi ci français moom nee na 132 mooy appliqué wu code de procédure pénale ñun ñu jàpp ne flagrant délit 381 et suivant ñu ñooy appliqué wu le tribunal àtte na retenir la liberté provisoire bi nee nañ joxante rendez-vous pour délibéré bi joxe àtte bi le 11 nañ joxante rendez-vous le 11. am na ci yaakaar bu baax a baax parce que dama gëm ne man depuis le début ba léegi dama gëm ne femmes yi mënuñ leen toppee non assistance de personne en danger parce que infraction boobu amul.